dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News altine tey jii ñaar fukki fan ak ñaar weeru avril atum 2024 xibaar yu bari la yéene kaay yi xëy yeggee ñu Vox Populi li yittewoo jàppante gi njëkk diggante nguurug président Bassirou Diomaye Faye ak Benno Bokk Yaakaar journal bi ne waa Benno Bokk Yaakaar mer ba futt lañu def tey dànqaafoo ko artu gannaaw porte-parole du gouvernement kaddu yim yëkkati di leen yedd ci ab motion de censure bu nu njort ne danañu ko def ngir gouvernement Ousmane Sonko bi ñu daaneel ko Moustapha Sarré ne bu fekkee ne ñii ñu jàkkaarloo di suñu wujjuy bees ci opposition bi danoo fas yéene dugal ab motion de censure ngir daaneel gouvernement Ousmane Sonko nanu xam ne daanu jonoog ñu bari ci askan wi di juróom fukk ak ñeent yu teg yowateel président Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle bi nu génn Moustapha Sarré ne sunu xaritu opposition bu bees bi te ëpp doole ca assemblée nationale yaakaar naan daal duñ def njuumte gu ni mel lu aju ci wàllu tas assemblée nationale mu ne loola ci président Bassirou Diomaye Faye la aju bu demee ba gis ne député yi ci assemblée nationale te far ci opposition bi dañoo bëgg a bloquer ni réew miy doxee su boobaa dana jël ay responsabilité bokk na ca yooye les responsabilités tas assemblée nationale Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar kaddu yu Moustapha Sarré yooyu naqari ko lool ba tax mu génn di ko tontu ca Vox Populi moom Abdou Mbow ma ngay ñaawlu kaddu yu Moustapha Sarré yéeg na mu ko génnewee di xeeñ menace Abdou Mbow di ko fàttali ni motion de censure moom député yee ko moom seen jumtukaay la te heure bu ñu jàppee ne war nañu koo jëfandikoo daanu ko jëfandikoo ma ngay fàttali motion de censure bi waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi defoon ca premier ministre Amadou Ba Abdou Mbow jeexal ay kàddoom ci woo gouvernement bi mu lijjanti ay mbiri boppam te ba leen ñoom député ñu def la leen yoon may bu leen ko yoon may it ñoom député yi Moustapha Sarré ngay wéy di leen dànqaafu ci yéene kaay bi di la réveil porte-parole lu gouvernement bi ne yaakaar na ne daal seen wujj yi ci wàllu politique di waa Benno Bokk Yaakaar duñu def njuumte yóbbu motion de censure ca assemblée nationale ca Dakar Presse ñu fekkati ko fa moom Moustapha Sarré muy wax ci déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko ne dana ko def ci délai yi maanaam ñetti weer gannaaw bu nu ko tabbe du ko weesu ni ko yoon waxee muy waxi ca motion de censure bi nu njort ne député yi Benno Bokk Yaakaar yi dañu ko nar a def Moustapha Sarré naan leen delloo si leen seen xel Abdou Mbow tontu ko ne ko respecté leen séparation des pouvoirs ba ku ne ak la ko yoon may tontu Abdou Mbow booba it lañu fekk ci le regard booba lépp yéene kaay gis Aminata Touré mer ba futt la ko waral di tuuma gi ñenn ñi teg ci kawam gannaaw rapport yi nu publié ne Mimi am na fu nu ko épinglé maanaam am na fu nu ko téye loxo ci poos gannaaw lu ñu ko dénkoon ci réew mi Mimi ca booba lépp yéene kaay di artu ak a dànqaafu képp ku yëkkati yooye tuuma teg ci ndoddam ne dana la yóbbu ca kanam yoon ca l'info it mu weddi tuumay détournement yooye ca conseil économique social et environnemental ba mu ko jiite boole ca dànqaafu képp ku yëkkati kàddu yu ni mel ne dana la yóbbu ca yoon ca le réveil Aminata Touré ne ñu war a lijjanti seeni mbir ñi luubal ba mu leer ñëpp kay mooy Macky Sall ak njabootam mu dellu si waat ca booba lépp yéene kaay ci 1000 milliards Covid ya Aminata Touré ne Macky Sall ak belle famille maanaam waa kër soxnaam ñoo fi defi toj-toj yu ne weng moom nag Mimi mu boole boppam ci ñi mu jàpp ne ay loxoy set lañu yor ci langue politique bi kenn ci ñi bokk ci langue politique booba Abdoul Mbaye ca Direct News booba jamono ma ngay wax la mu gëm ci yokkuteeg dooleeg Ousmane Sonko niki premier ministre souveraineté monétaire waaye itam wàññi njëgu dund gi Abdoul Mbaye ne jël yenn ministère def premier ministre seen kilifa loola njuumte lu rëy la ma ngay wax la ko waral joxe ca it ay firnde ci li ñu jot a dund génn ci UEMOA nag nee na mooy perte marché juróom ñaari yeneen i réew loola waral mu jàpp ne xaalis bu bees bi ñuy wax di nouvelle monnaie ab catastrophe économique et monétaire la bu président Bassirou Diomaye Faye di proposé askan wi moom nag la mu proposé ngir wàññi train de vie de l'état maanaam ni nguur gi dundeeg la muy dundee Abdoul Mbaye nee na nañu jaay avion présidentiel bi loola it la wax ci xët gu njëkku Walf Quotidien booba jamono ci xët gu njëkku réew mi quotidien ñu yeggee ay dëgg yi xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour yéeni kaay bi ne ci ziar général ba amoon démb ci Tiwaawoon wax na ci ñàkk xëyum ndaw ñi di chômage bi wax ci violence di fitna gi waaye itam divorce gi de sëy yu tas yi loola laas tuddee ko fatwaawu Serigne Babacar Sy Mansour muy ñaawlu ca booba lépp yéene kaay sëy yi ni muy tasee na mu gaaweeg na mu bare ñu sëyu ji di célibataire yi yéene kaay bi di Vox Populi ne xalif général des Tidianes wax na ca seeni mbir waxit ci mbir xëy ndaw ñi bennoo gi ñuy yaakaar ci réew mi di unité waaye itam civisme journal bi ne lii lépp moom la xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour faram fàccee ca ziar général ba amoon ci waawoon démb El Malick Ndiaye ministre ba fa teewaloon gouvernement bi ñu dénk ko wàllu transport aérien terrestre la mu fa yëkkati nii kàddu yéene kaay bi tënk ko ci ne këru diine yi ñoo yor daluk réew mi njiitu réew mi nag Bassirou Diomaye Faye tribune nga ko gis ci diggante ñaari mafia muy ñiy dagg bant yi ci àll bi jaay waaye itam ñiy caxat-caxatee géej gi di napp lu jéggi dayoo yóbbu bitim réew journal bi ne te ay kilifay Gambie Sénégal ak Guinée ñooy comploté yooyele pire journal bi ne te li leer nag mooy napp gi moom buñ ci amut saafara émigration clandestine di mbëkk mi na leer ne duñ ci amit saafara Le Quotidien journalu Madiambal Diagne bi yëgal ñu booba jamono ne ay accord de défense et de sécurité am na
diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie. journal bi dellu si num gën a yaatoo ci li tukkee ci tukki président Bassirou Diomaye Faye ba ca Gambie mi am solo lool ci xeex fitna ga ca Casamance. coowal Casamance googa sax Madiambal Diagne ngay wax Bassirou Diomaye Faye ne du loo xam ne dañu ko war a rusa wax. ci chronique am bi di les lundi de Madiambal moom njiital groupe Avenir Communication ma nga cee yëkkati kàddu di jëme ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. moom Diomaye Faye mi l'info ne digg na ca Gambie ne lépp lu Macky Sall mi fi wuutu doon def ci diggante ñaari réew yi bu ko yokkut du ko wàññee. njiitu réew mi ne fa président Macky Sall jeexale foofa lay tàmbalee jëm kaw ndax mënta dellu ginnaaw ci diggante Sénégal ak Gambie. ñu des ak Macky Sall mi ñu le peuple quotidien di yeggee complot ak sabotage yi dal ci kawam. journal bi ne ab téere léegi tey ñu génnee ko faram fàcce ndëgg sërëx yiñ lalal Macky Sall waaye it weer ñépp ñi xaar ba mu fegal ci bopp réew mi ñu tàmbalee dal ci kawam ak di ko ŋàññe. lii ñuy ŋàññe président Bassirou Diomaye Faye nag tey di jël ay ministère def leen ci kilifteefu premier ministre bés bi le jour ne du fi guléet ndax président Macky Sall defoon na ko. yéenekaay bi duñu fàttali décret Macky ba mu jëloon ci atum 2019 defaloon lu ni mel Mahammed Boun Abdallah Dionne ba mu nekkee premier ministre ba woon Abdoul Mbaye ak Mamadou Thiam bu Benno Bokk Yaakaar ñooy artu ca moomale mbir ca boobale bi yéenekaay. journal booba jox kàddu Jatu Cissé taskatu xibaar muy wax ci taxawaay jigéen ñi ci gouvernement bi ak lu waral mu am ca déception. booba jamono yoor bi duñu yeggee révélation yu raglu ci chaloupe bu bees bi daw diggante Dakar ak Gorée. journal bi ne mbaadu la xewoon ci batu la Joola mooy xeeñ ci chaloupe bi di Joseph Ndiaye la waral yéenekaay bi am ci jàkkare bokk na ci chaloupe booba ñu ne bu bees la te beesut. yéenekaay bi ne bu yàgg la bu nu jël peinture ko taf yëngal jekk-jekkal ba mbaax ñu tekki ndox mi mu war a yeb nit ñi di leen yóbbu diggante Dakar ak Gorée. yoor bi ne direction générale bu port ba ñu ko laajee ca mbir ma nangu na ne boobale bato jëfandikoo nañ ko ca Istanbul ca Turquie waaye ma ngay dalal xel. booba jamono Le Quotidien mel ni ku naan ñu xelu nguuda falkan dalagut doonte président Bassirou Diomaye Faye santaane nañu publier rapport IGE OFNAC ak Cour des comptes moom mi fi jiite woon CENTIF nekkoon it inspecteur général d'État ma ngay laaj ñu def yeneen jéego nguuda falkan en veut plus lañu yéenekaay ba wax. booba jamono Les Échos ne gouvernement Ousmane Sonko baa nga doon waxi dëggam ca réunion printemps bu institution Bretton Woods di FMI ak Banque mondiale. journal bi ne la Sénégal wax mooy dafa bëgg sukkandiku ci alali boppam maanaam li ñuy am ci impôt ki taxe ci réew mi boole ci wàññi alal gi état doon dundee muy terrain de vie de l'état. bu ñu noppee ca loolu lépp te wéy di soxla xaalis nag daanu xool nu nuy lebee waaye daanu ko teg ci responsabilité teg ko itam ci loo xam ne njariñu réew mi lay doon. laas dinu xamal waxtu woowa ne président Bassirou Diomaye Faye ëllëg lay dalal secteur privé bi war a waxtaanee ak ñoom njëgu dund gi mu bëgg a wàññi. enquête di wax ci yenn ñam yi gone yi dundee ci réew mi gis ne gone yooye dañoo ne ci sursis ndax scandale ba yëngal Nestlé. journal bi ne suukar si nu yokk ci Sénélec beeg meewu ni doo bi professeur Gallo Diop ma nga cay artu ca boobale bi yéenekaay artu ya OMS di organisation mondiale de la santé defoon ca wàll booba it yéenekaay bi ne Nestlé sàmmonte wucceeg benn kaa yu bari AVC ya nekk ca hôpital Fann ak professeur Gallo Diop ne genn wàll ga amuñu juróom fukki at gannaaw ay at mbaa ay weer yu ñu def ci gouvernement bi point yak ngi ñu yëgal ne ay ministre yi Macky Sall dañoo bëgg a dem ca assemblée nationale. journal bi ne ministre yooyu fegal ci gouvernement mën nañoo jëfandikoo article 55 ak 56 bu constitution bu ñaar fukki fan ak ñaar weeru janvier atum 2001 dellu ca assemblée nationale. journal bi laaj ndax privilège immunité parlementaire lañu bëgg wala dañoo bëgg a defanteeg waa kër Ousmane Sonko ca assemblée nationale ndax APR ci boppam moo bëgg a janoo gouvernement Ousmane Sonko bi ca pencum ndaw réew ma fii ak ñuy am tontu li libération ñu yëgal ne accident yi ba tey jógagut ci réew mi yéenekaay bi ne fanweeri blessé ñoo am gannaaw bi ab kaar Njaga Njaay saaraañee ci autoroute à péage bi juróom ñaar ya journal bi ne dañoo sonn ba yegg ci lool Njaga Njaay booba yéenekaay bi ne ab tricycle la doon moytu Vox Populi ne ko du booba képp ndax ab woto it këpp na ca Louga ay blessé yu bare bari am ca ñenn ci diggante dund ak dee Gana Gueye moom ko yaakaaroon ne dee na ci wàllu football stade da nga naan yaa ngay nax sa bopp yéenekaay ba ne but ba mu dugal démb ca Everton ndam lu rëy la ci dellu seem gi ndamit la Real am ci classico ga muy jongante tey gën di jege raaya bi ci gëte stade ca Walf Quotidien booba jamono Eumeu Sène di tontu Sa Thiès naan ko xeex mënta ñàkk sama digganteeg yow ñun foofa la ñuy taxaw tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.